bismillahir rahmanir rahim ñoo ci nettali juróom ñeen fukk bi ak ñeent sëriñ Jéeri Waadaan Sogu radiyallahu taala anhu bi muy bëgg a làq daawoo lenn ci ak njabootam ni leen dama bëgg ñu ànd ca sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ma am ñaari mbir yu ma ko laaj benn bi dama koy bàyyi ci sama xol benn bi ngeen téyel ma ko loolu su ngeen ci amee ak leeral ngeen xam ni mooy sëriñub tey ak ëllëg loolu nag bu leerul kenn ku nekk man ngaa seet keneen benn bi may laaj ci sama xol mooy yàlla ji ñu koy jiiñ moomaa déet ba ca des ak séegul mooy maa ngi toll ci waajtaay waaye bu ñu ca àggee bu ma yóbboo fudul Tuubaa bu boobaa mooy seenu yeewiku kon man ngeen a dem du sëriñ ba ma doon seet ndax sunu boroom subhaanahu wa taala xamal na ma ni suufu Tuubaa rekk laay dem bi ñu ñëwee siyaare sëriñ Tuubaa ba noppi xaadalawoo law maxtaar lawoo bay bëgg a jug sëriñ bi ni ko Moor Jéeri noonu la ko sëriñ bi daan woowe kooku ngay laaj ba xam maay moomam déet duma ko daldi def tekk waxaat ko ñetti yoon waaye kooku ngay wax su ko soobee ni ñoqet mooy génn ci jëmm ji wàcce ko ci kaw suufam sii di ko def loo lu ko soob ba mu neex ko mu jilaat loola delloo ko fa te doo fa fekk ab léget mooy màndarga siiw na xëy na sëriñ Jéeri radiyallahu taala anhu da bëggoon a leeral ay doomam sëriñ bi ba ñu xam ko waaye moom ci boppam am na yàqin lool yaakaar naa ci sëriñ bi ci lii ngay xam ni sëriñ bi lépp lu waaye tuxale ci sam xel xam na ko rawante naag li ngay wax kon murit bi war na lépp lu muy jëm mu koy seedaloo sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo te xam ni yàlla may na ko muy ànd ak murit yépp ba tey am na ci nit yàlla yi ñoo xam ni bu ñuy bëgg a génn àdduna dañu koy xam ndax loolu la sëriñ bi wax walaaw aalam boo gisee wama tadri nafsun bi ay ardin tamut bum tax nga ni kenn mënu koo xam ndax loolu li gën a bari la ci sunu borom jublu walakinna aksara naasi laa ya'lamuun ñu ñoo ci nettali juróom ñeen fukk bi ak juróom sëriñ Jéeri radiyallahu taala anhu bi mu wàccee ba ñu yëgal ko sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo daa joxe ab jàllaabi wax ni nañu ko solal te waajal ko yóbbu ko Tuubaa tey na ko Mbàkke bu sa taxaw na ngeen wax Mbàkke bu kàbbaree kàbbar mooy waaja kàbbar xëy na ata amrullahi alxuraan nee na ata amrullahi mooy nangam am na te fekk maam dana ñëw la jubloo wax xañ na loolu la jublu ci ata amrullahi gi bu kàbbaree maam def gi ba nopp fekk bu koy bëgg a def la jubloo wax dañu ko daal bu kàbbaree soxna si te mooy maam Jaara xëy na ñëw na fi biig dañu ko daal bu kàbbaree soxna si ñëw na fi biig nee na dana fekke si dogoo bi xëy na mooy denc ba la ci jublu nañuy xoolaat bu baax jëfiinu sëriñ bi ak i waxinam ndax sëriñ Moor Biraan Gay sëriñ Siré la waxoon mu taxawu ko ngir wóllëre ak lu ñu xamul ñun ba tey sëriñ Jéeri radiyallahu taala anhu sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu la wax mu taxaw ko xëy na du ñàkk ay sabab yu ko waral ci zahir ak ci baatin walaaw alam ñoo ci nettali juróom ñeen fukk bi ak juróom benn am na ko sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo laajoon noo tudd mu ni ko Biraan sëriñ bi ni ko Ibrahim siiw na mel na ni bëri na lool lu mu daan soppi tur yi dul xarab xoolal suuru Muusa Saalum Saalihu Buuna Mahmud faaleeful xàlliyu yii yépp moo ko soppi fi mu ne tur daa mën a jeexit ci jëm lool mën naa jàpp nil ay mbiram man koo jafeel bu ñu seetloo dañoo xam ni ñi nuruwoo ay tur bari na lool lu ñuy nuruwoo ay jikko moo tax ku ko mënoon di tànn turi doomi sëriñ Tuubaa yi booy tudd mooy li gën ginnaaw turu sëriñ bi ba tey bu ñu seetloo danañu gis ni ku ñu tuddee sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo day faral di am fit lool ku ñu tuddee sëriñ Muhammadu Mustafaa day faral di fonk alxuraan lool te di ko man ku ñu tuddee sëriñ Faaju day faral di amuk taalube lool ak di ko bëgg
ku ñu tuddee sëriñ Abdul Ahad day faral di fonk xasiida lool te am fulla ku ñu tuddee sëriñ Abdou Khadir day faral di am diine lool akub yar ku ñu tuddee sëriñ Salih day faral di am pëstéef lool ak jom ku ñu tuddee sëriñ Souhaïbou day faral di am xam-xam lool te nekk kuy jëfe muy wéy su ko defee loolu moo tax képp kuy tudd aw tur war ngay xool bu baax waaye loo def ngir àdduna dana la masa sonal dana masa sonal itam kookee nga ko defal te du xam lan la walaw alam Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo am na ko masa laaj ci looy yëngu mu ni ko ci alxuraan mu ni ko sax ci siiw na kon mel na ni sax gi moo am njariñ li fekk saxu ci daanaka du soreek ku ko deful mbooleem jëf yu baax yi li ñuy bari lu ci ne am na fu muy yóbbu ki koy taqoo walaahu aalam bismillahi rahmaani rahim ñu ñëw ci nettali juróom-ñeent fukk bi ak juróom-ñaar Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaara lahoo am na ku mu masal laaj ci looy yëngu mu ni ko ci alxuraan mu ni ko sax ci kon mel na ni sax gi moo am njariñ li fekk saxu ci daanaka du sore ku ko dul def mboolem jëf yu baax yi li ñuy bari lu ci ne am na fu muy yóbbu ki koy taqoo walaahu alam ñu ci nettali juróom-ñeent fukk bi ak juróom-ñett Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaara lahoo bu masaa dugg ci jàkka day wax assalaamu aleykum wala mu wax ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ndax jàkka bërëb la boo xam ni mbooloo dafay daje su ko defee julli googu muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag du ñàkk lu koy waral li tax mu koy def léeg-léeg bu ëllëgee mu wax assalaamu aleykum wallahu aalam ñu ci nettali juróom-ñeent fukk bi ak juróom-ñeent am na bis ñuy wax ci ku ñuy tooñ te mooy kuy jëfandikoo nit ni moom ba coow la bëree lool Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaara lahoo dégg ko laajte ñu wax ko Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaara lahoo soppi ko lool ngir wax ja daa di wax ni am na loo xam ni ku ko waxal nit wala nga jiiñ ko nit bu bis pénc baa la sun boroom subhaanahu wa taala di jëf leen teeg yow man Ahmadu mii duma ca doon dara ku ñuy wax Sëriñ Mut Siise jug ni ko man fekkiwuma yëguma sama làmmiñ wii ba ko sunu boroom bindeek tey jii mësuma fàttaliku fu ma ci waxe lu dëppook lu sunu boroom diglewut sëriñ bi ni ko loolu doyul bul fekke bul dégg bul gis sunu boroom subhaanahu wa taala day benn buur bu xereñ te am xam-xam mboolem xam-xam boo dégg ci nit wala nga gis ko moo ko xamal sunu boroom boobu nag du def mukk lu dul lu war a am moo tax lu mu def noonu la man nag leeraloon naa lu bari ci lu mel nii boo demee ci sama téere bi ñuy wax ad-diyaafatu as-samadiya da nga ko gis waaye li ma ciy dolli rekk mooy xam la ni lu am la am na bu wér bu loolu jàllee meloo defin wi ñoo ko xam waaye sunu boroom subhaanahu wa taala moo wax ni du digal nit lu mu mënut du ko aaye lu mu mënta bàyyi laa yukallifu lahu nafsan illa wusaha moo tax ki loolu nekk ci moom na xam ni am nattu la ci moom muy jéem a daw kem kàttanam di ko bañ a def ni muy dawee jëw ak fen ba tey war nañoo xam ni saytaane ku mën a yàq la bari na loolu nit jàppe dara te mu sori ko lool moo tax maanu ak téye saw làmmiñ am na solo lool yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na ku reetaan nit lu nekk ci moom faaw sunu boroom nattoo ko loolu bala moo faatu fi mu ne man jàpp naa ni jëw moo gën a bon fopp loolu ndax bu fekkee kii day jëfandikoo nit ki muy dund jëw moom mooy jëfandikoo nit ki ginnaaw bi mu meddee ay yuhibbu ahadukumu ay yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu wallahu alam ñu ci nettali téeméer bi am na bis Sëriñ Tuubaa ci biir jàkka ji ci kurug njaareem gi am naar bu topp ci ginnaawam sol ay dàll ba ci buntu jàkka gi mu door koo summi bi ñu nekkee ci jàkka ji nag am taalibe boo xam ni da ko doon kaata ak di ko wokk muy yuuxu ca kaw naan yaa Cheikhu wa kaadoo yaqtaloo nii sëriñ bi ñi ngi may rey bi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo jullee ba wëlbatiku ni ana sire xanaa kooku bi ñu koy finnaal dala fee fekkul mu ni ko tuub naa tuubaale leen sëriñ bi def tekk ba mu yàgg mu ni bërit ni ko ndaxam sire ku defaru nga
tooñ du gàllaaj waaye xëtt ay teggin baaxul tuub yitam amul lu mu mënta far naar bi dalli yi mu sol ci ginnaaw sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo moom la taalibe yi jàppe ñaawi teggin ba def ko loolu waaye itam sëriñ bi loolu taalibe yi def gënalu ko ndax ak tooñ la yal nañu yàlla doolee dimbale ci sàmm teggin yi bu baax ba tey lii sëriñ bi wax sëriñ Siré Lo danañu ci xame ni sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo ñi ko toppoon bari na lool waaye ñi ci defaru na mu ko bëggee néew na lool loolu nag bëggu yàlla la subhaanahu wa taala am téeméer boo gis fukk ya ñoo cay bëgg lu baax fukk ña juróom ya képp la ca lu baax di jaral juróom ya ñett ko cay am walaahu alam ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak benn am na bis sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo yeex a julli ci suba lool ba ñenn ñu julli dem ni sëriñ bi daa am ngànt tey waaye kenn jiitewul dañu doon bennoo ku julli dem ba mu des sëriñ Mot Siise ak sëriñ Siré Lo radiyallahu anhuma ak ñeneen ba ñu toogee ba jant bi di bëgg a fenk ñu dégg sëriñ bi di tijji bunt yi di ñëw ba mu yegsee daal di ne assalaamu aleykum sëriñ Siré Lo ni ko wa aleykumu salaam sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko xanaa fere yi julli nañu ba dem mu ni ko ñi fi julli rekk andi woon def nañu ko ba dem sëriñ bi taxaw ba mu yàgg mu ni ko Siré yéen ñii fi des li leen fa taxa des rekk am solo daldi ni ko nodd gu njëkk googee ba ci gu mujj gii fekk na ma fi bërëb boo xam ni doxum ñeen fukki ati gëléem la waaye ci diggante boobu bii yaxal naa fi ci xasida yi loo xam ni ku ko sëfoon ñeen fukki gëléem mu ta leen mooy mu jafe leen waaye liy fanxat mooy liy tuuru ci ndab rek moom ngeen mën a gis fii lu ngeen ci gis na leen doy te ngeen sàmm ko bu baax lu ci waay mën a am na ko am te xam ni képp ku ñu dugal ci bàmmeel ak loo mën a jëf xasida yee jiitu ci yow te kenn nit mënu leen maam ñoom xasida yi kenn mënu leen ci yéen kenn mënu te def xasida yu mel noonu loolu li muy gën a xamle mooy sëriñ bi mbindam yi mooy léppam bu ñu xamee loolu ba noppi am na lu ñu war a xamaat loolu mooy mbindum loxo moo gën a barkeel mbindum mool kon murit bu ko man war na bu mënee bind muy bind bis bu set xasida yi ak di leen jàng bu ko mënul mu wut ku koy bindal mu koy fay wala ku koy jàngal mu koy fay wala mu di ko gàddul ab dundam ba tey nañu xam ni mbir yépp ci taqoo la ñuy jariñ lu mat sëkk ci taqoo la ñuy jariñe njariñ lu mat sëkk waaye lu ci dul sax di ko def faaw doo gaaw a gis njariñ ja waaye loo ci dul sax di ko gis faaw doo mën a gaaw a gis njariñ ja yal nañu yàlla dollee dimbule ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahoo Allahu maxtaara lahoo ñëw ci nettali téeméer bi ak ñaar am na ku Sëriñ Tuubaa xaada lahoo Allahu maxtaara lahoo masa wax nañu ko tudde muxsinatu te góor la Sëriñ Basiru la fa yabaloon walaahu alam sëriñ bi ay waxam ak jëfam bari na lool lu muy woote ak suñuy jëf ak suñuy wax waaye lu mu wax suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wax loo lu mu def moo ko def loo la yusalu amma yaf'alu wa hum yusaluun wallahu a'lam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñett sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu mas nay siyaar si sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaar lahoo fekk ba sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu naan ko ana gone maa nangu nañoo jàng maa ña ngay góorgóorlu booba sëriñ bi daa yor kurus di wérdu fittasu ko ni ko Amsatu ku nekk ca la nga war a nekk doo am jot gone gu nangoo jàng amul fenn mag mu nangoo jàngale moo am sëriñ Amsatu radiyallahu anhu daa amoon ñu mu yoroon ca waa kër sëriñ bi muy sëriñ Abdul Ahad sëriñ Shuaybu sëriñ Saalih radiyallahu anhum loolu moo tax sëriñ Mouhamadou Lamine di ko laaj gone ya sëriñ bi itam fu mu toll day jàngale moo tax mu wax sëriñ Amsatu loolu yi ngir ñoom ñépp mu nekk ak dolli ko ci ñoom walaahu alam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñeent am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko soxna la bëgg am ku mu ko gaaral ni moom la bëgg ba sëriñ bi laajee fu mu ko gisee ba koy bëgg ñu ni ko daa am ndaje yu ñuy def góor ña ak jigéen ña di fa teew waaye lépp lu jëm ci seen boroom la sëriñ bi ni nañu dem ca barab ba ñu ko doon def ñu tonni suuf sa dem fu sori sànni ko te bu ma ko gisati maanaam lu mujj tey loolu mooy gàttal gi
kon daal daje góor ak jigéen war nañoo xam ni sëriñ bi bañoon na ko lool da ko daan feeñal ci jëfinam yépp fii nu toll ci jamono nag daa mel ni xew na lool bari na lool su ko defee ku ci nekk ku ne yaay xool na ngay doxe ba mu mën a mucc wallahu a'lam. bismillahi rahmaani rahim. ñu del siwaat ci nettali bi téeméer bi ak juróom. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaar la woo am na bis mu mel ni ku soppiku di wax ca kaw jaamu leen yàlla te bu leen dof jaamu leen yàlla te bu leen dof jaamu leen yàlla te bu leen dof dof yi xam ngeen mooy ñana ñu ni ko déedéet Mbàkke mu ni defi mooy ñi ni witt muy toog ci toog ca kër ga seen ña ca naaj wa di jaamu yàlla ñoom ñu lagg tëdd ci kër ga wala ca ker ga jàpp ni ñii ci naaj wi di kër-këri jaamu yàlla seen jaamu gi bu sottee ñoom ñu xacca te fekk ni kat ñoom jaamu lu ñu leen yàlla seen bopp lañuy jaamul yàlla kon jaamu leen yàlla te bu leen dof safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lam yuqbala mbooleem li ëpp ci waxtaani sëriñ bi am na bayit wu muy nuróo ci wayam kon ku bëgg dara faaw muy jéem a def pexe yuy tax mu am ko waaye bu ko dul def day mel ni bëgg ga des na ñun murid yi nag ndegam sëriñ bi lañu bàyyee sunu lépp war nañu koy dimbale waxtu wu nekk ci liggéeyam bi te mooy xasidaam yi di ko jàng bu wér muy gën gaa màggi sunu jaamu yàlla walaahu a'lam. Sëriñ Masamba Diop Sam radiyallahu ta'ala anhu yoon mi mujj siyaare Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaara lahu dañu ko boo demee na nga noppee mbuurantu muy waxi kaf ndax loo wax yàlla def ko loolu li muy xamle mooy jige yàlla subhaanahu wa ta'ala wax nañu ni ay fan la ca tegaat noppalu mbuurantu nag ku nekk war na koy daw kem kàttan ndax sunu borom subhaanahu wa ta'ala da koo bëggut bon na lool waaye ci ki mu gën a bon mooy kilifa ju ñuy diglu ay waxam di ko jéem a topp wala ku jige yàlla subhaanahu wa ta'ala ni ko sëriñ bi leerale fii. Sëriñ Masamba Diop radiyallahu ta'ala anhu bi mu tawati làqu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo yewaloon na fa ñaar ñu ko doon seet si ñu ngi ci nettali téeméer bi ak juróom ñaar bi mu làqoo itam mel na ni sëriñ bi xaadalawoo law maxtaar lawoo moo digle ñu bàyyi ko foofee ca Daaru Saam bañ koo indi Tuubaa loolu sëriñ bi def day xamle baaxuk seeti ku tawat te loolu bokk na ci xaq yi war jullit ci mbokkam walaahu a'lam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi juróom ñett mas naa am ku doon jàng mi daal di ba am bayit wu mu yegg si Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaar laxoo dégg ko wax ne nañu ma wool koo kii ba mu ñëwee mu ni ko ana loo lii ngay wax ku ko wax mu ni ko nee ñu yaa ko wax bi ko sëriñ bi di laaj daa laxasaayu ni ko dama foogoon ni daa am ku ma bëgg a jiitu ci sama sang ba ma bëgg a laxasaay waat daldi ni taxaw leen tuuti ma bégal leen ci loolu daldi dugg ci biir génnaat ba muy génn mu dajeeg sëriñ Mor Talla Fall ni ko kooku kan la mu ni ko mana sëriñ bi ni ko mana day yokk ab laaj mu ni ko mana Mor Talla Fall sëriñ bi ni waaw kay Mor Talla sama boroom nee na ngeen wax li ngeen bëgg ma sàkkul leen ko mu defal leen ko sëriñ Mor Talla xaw a yeex sëriñ bi gëdd ko ni ko neel ak taalube siiw na lii dañu gën a soññ ci liggéeyal sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo negam moom li mu liggéeyal yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallama li muy bëri gisu ko mi ngi bëgg a gën a farluwaat defa ni daa dese kon noonu sëriñ bi def dañuy jàngal ñun taalube yi ni waxtu wu nekk dañoo war di gën di farlu ci liggéeyal ko tey bañ a yëg sunu bopp ci liggéey ba tey taalibe googu sëriñ bi di wax man ni ma ko jàppe mooy ab yar ak taqoo melo wi muy bëgg saa su ne loolu nag ci la ak mucc nekk fi mu ne daraja joo mën a am bu ko ab yar jiituwul da nga ko ñàkkaat walaahu a'lam. ñu ci nettali téeméer bi ak juróom ñeent Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa ñetti tomb yu mel nii mooy yu tegaloo nii jëm kaw ni xam ngeen lii lu mu doon ñu ni ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ni lii ak njuuma la muy jinne day jommale waaye ñëw leen ma leeral leen ko tomb bii ci digg bi mooy jëmm ji
tomb bi ci kanam te mooy àdduna tomb bii ci ginnaaw te mooy suuf mooy alaaxira nit ki waxtu wu xëyee day jëm ci bii ci kanamam muy àdduna di ko dàq xam ngeen nu muy mujjee ak moom ñu ni ko déedéet mu ni mes lay mujjee ak moom bii ci ginnaaw di la dàq mooy alaaxira xam ngeen fu ngeen di mujjee ak moom ñu ni ko déedéet mu ni nuus mooy jàpp bu dëgër kon nag boo yeewoo da ngay teel a jëm si dajeseeg kii nga xam ni faaw mu ni la nuus te bàyyi kee nga xam ni loo yàgg di ko ci dàq ko mes rek ngeen di mujje soo bàyyee kee wusi kii waxtu woo dajee kii nga xam ni faaw mu ni la nuus jàmm rek kay am tomb yi noonu ma ko binde ni laa ko jote mooy tegale gi jëm kaw ni may gisee ci waxtaan wi daa mel ni nii la ko tombe woon muy tegale ko nii ñu rangaloo wamal xayaatu dunya illa mataahul xuruur kenn gisatul ñam ko doon waxal loolu doy na ak waar sëkk wala alam sëriñ Masamba Jóob Saam mas naa dajeeg maam Ceerno radiyallahu anhuma ci sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaar loo sëriñ bi wax maam Ceerno ni ko boo demee na nga ko jox sa doom ju jigéen wax sëriñ Masamba Jóob boo demee na nga ko jox sa doom siiw na xëy na sëriñ bi daa bëgg seen diggante gën a jàppante ci àdduna ndax ñoom ñaar bokk nañu ci ñi sëriñ bi mënutoon a ñàkk ci àdduna ku ci ne itam la génne ci sëriñ bi loo xam ni ku nekk xam na ko mësuñoo teqalikook sëriñ bi bis ba muy woote yoon wii mu aw ba ni mu làqoo ci saaxir yal na yàlla yokku seeni leer dolli seeni ngërëm waxtu wu nekk yal na yàlla yokku seeni leer dolli seeni ngërëm waxtu wu nekk wala alam ñoo ci nettali téeméer bi ak fukk ak benn sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo mas naa wax sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu taala anhu dama laa bëggoon a fasal kenn ci njaboot gi mu xamal ko ni yor na ñeent sëriñ bi ni ko da ngay bàyyi kenn mu ne ko bàyyi naa ki ma miinagul jikkoom nee nañu sëriñ bi da ko doon nattu ci loolu waaye gërëm na ko ca lool maa ngi leeral ci loolu ba tey ni jamono yi day soppiku lool ak waxtu yi ak nit ñi loolu moo tax léeg-léeg nga dégg wax joo xam ni danga naan du waxi diw te fekk ay waxam la li ko waral sëriñ bi yàlla da ko booleeg ñépp ku ci ne xam na sa tolluwaay ci moom ak sa pas-pas ak say melo loolu moo tax ku nekk muy waxee yow fa nga toll ci moom yal nañu yàlla musal ci gaaw a weddi ay wax ak gaaw a gëm ay wax wala alam ñoo ci nettali téeméer bi ak fukk ak ñaar sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa yebal sëriñ Baara doomam ca Sanoosi ba mu fa nekkee ba amub diir benn bis sëriñ bi yónnee ab bataaxel sëriñ Siré ni ko dama bëgg Muhammadu Lamin moomu ñu seet ci mbokk yi wutal ko ci ab dëkkandoo sëriñ Siré dellusiwaat ci sëriñ bi ni ko gis naa ci mbokk yi koo xam ni gis naa ci moom raamatal xayr mooy ak yiwe sëriñ bi ni ko kon boo demee nañu ko toppatoo kon tànn soxna baax na lool ndax koo xam ni boo xasee ànd ak moom day sax di wéy ci àdduna mën naa am sax muy wéy ci àjjana mat naa xool bu baax su ko defee sëriñ Siré radiyallahu taala anhu loolu mu wax muy alaamatal xayr moo mat a seet ci jigéen loolu nag moo di ab yar ak ay teggiin fi mu ne koo xam ni ay nijaayam ñu baax lañ ak ay baayam yu ndaw faaw rekk mu nekk ku baax doonte day am ak njëlbeen war nañoo xam ni itam ab sëy dadul bànneex rek ak jaamu yàlla la ak fàggu aw yiw moo tax bu jigéen ji xasee nekk koo xam ni mënees naa am ci moom njaboot gu baax la ca des mooy muñal ko ak yërëm ko wala alam ñu ci nettali téeméer bi ak fukk ak ñett sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa wax sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Mouhamadou Fadil dama bëggoon ngeen dem ci fere yi seetal ma leen te ngeen njëkk a jaar fa Siré te lu mu leen wax ngeen ñëw wax ma ko door a jàll ci ñeneen ba ñu ñëwee bay dellu ñu wax ko li leen sëriñ bi wax sëriñ Siré radiyallahu taala anhu ni leen moom de daa baax rek waaye lu war ci yéen moo ko gën a xam ku dul moom maa ngi leen di dénk lu yàgg-yàgg na ngeen doon ay sëriñ képp yam ci
ñun ñépp ñu maase di ay taalibe lépp baax tey ak ëllëg waaye bu àdduna dox mukk ba ngeen def seen bopp ay buur bu ngeen demee ba def seen bopp ay buur ñépp def seen bopp ay dak lépp yàqu tey yàqu ëllëg siiw na sëriñ mooy ki nga xam ni ci yàlla képp lay jëm di ci woote di ci fàttaliku di ci fàttalee buur nag mooy ki nga xam ni ci àdduna képp la jëm di ci fàttaliku di ci fàttalee dani bi tubaab bi waxee sëriñ Tuubaa xaadalaw lahu maxtaaralaw ni ko mënta ñàkk ñu wut ku fi nekk koo xam ni day dégg tubaab tuuti sëriñ bi daawoo sëriñ Siré laaj ko mu ni ko sëriñ Balla Coro yaakaar naa dana ko man sëriñ bi def tekk ba mu yàgg mu ni ko ndaxam Siré ku yàlla dimbale nga bindal baat boobu nga wax mu bind Balla Coro mu ni ko boo xoolee loo lii ñuy wax Jurbel ñoo tolloo ay xaraf siiw na wasaawirhum fil amri sëriñ bi xaadalaw la maxtaar la lépp la xam waaye boo gisee muy diisoo day dolli xel ki ngay diisool di ko gën a xamal ni boole nga ko ci sa bopp moo tax ñuy wax ci hadiis yi ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo gënoon a bëri ñépp ak diisoo ci mbir ba tey nee na takku mooy diisoog boroomum xel la mu lay wax nga di ko topp takku mooy diisoog boroomum xel la mu lay wax nga di ko topp ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak fukk ak juróom Sëriñ Tuubaa xaadalawo law maxtaar lawo mas naa am ku mu jox ay xéewal ni ko séddale ko njaboot gi mu dem jox ko ñenn ci njabootu sëriñ bi mu ñëwee sëriñ bi laaj ko mu wax ko sëriñ bi ni ko demal jëli ko fu ma la waxatee sama njaboot ña nekk ca daara ya laa ca jublu lii ak soñu la ci njabootu sëriñ bi ak taalibe yi ak ñépp sëriñ bi bari na lool lu muy def dara te lam ci jublu weesuwul xamal ñi teew ak ñiy ñëw ci kanam ndax moom léppam ci yàlla la jëm subhaanahu wa taala bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi walaw alam ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak fukk ak juróom benn sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu sëriñ Tuubaa xaadalawo law maxtaara lawo mi ngi ko tuddee sëriñ Abdou Khadir moom maam Balla wér na teewul ñuy wax ni sëriñ Abdou Khadir Jaylaani radiyallahu taala anhu la ko tudde loolu laa bindoon ca waxtaan ya waaye lii mooy li gën a wér waaye itam tur yépp wu ñu ci topp mu dellu ca sëriñ Abdou Khadir Jaylaani radiyallahu taala anhu sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo Jurbel la daan wax daa mel ni Jurbel ci ak giim moo gën a bari lu ñuy wax waaye sëriñ bi moom tur wu nekk ak na mu koy waxe xoolal dal haaji nee nañu dul xaaj la tuddoon xoolal Libreville la tudd Libreville la tudd ba tey maam Ceerno nee nañu moo ko daan wax Ibrahim moo tax mu naan naadaytukal yawma bi Ibrahimu xalim pattan yan fa huwa tafhimu walaw alam bismillahi rahmaani rahim ñëwee ci nettaliwaat bi nettali bi jàlloon ñu waxaat ko muy nettali téeméer ak fukk ak juróom ñaar Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo Njurbel la daan wax daa mel ni Jurbel ci ak jiim moo gën a bari lu ñuy wax waaye sëriñ bi moom tur bu nekk am na nu mu koy waxe xoolal addalaa ji nee nañu dul xaaj la tuddoon xoolal Libreville la tudd ba tey maam Ceerno nee nañu moo ko daan wax Ibrahim moo tax mu naan naadaytukal yawma bi Ibrahimu alim fatan yan fa huwa tafhimu wala alam nettali téeméer bi ak fukk ak juróom ñett Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa wax maam Ceerno radiyallahu taala anhu demal duyal ma sa talaga te ñëw ma wax la mu dem defal ko ca ndox ba mu jàppee ba noppi da ko ni kaay tonnil ma njàppiin mi mu tonnil ko muy ab ëmbu sëriñ bi ni ko naxam moos Ceerno ëmbu bu tol nii ko doon def fu jant fenke nga lëkkale penkateb jant ba ak jox ga nga may jox te lépp di dërëmi wurus
dëkkal ma Tuubaa moo ma ko gënal su ko defee jëmm ju nekk ca la mu bëgg képp lañu mën a sàkkoo ngërëmam moo tax toog Tuubaa kawe na lool ci am murit rawante nag jamono jii murit bu nekk war na koy jéem kem kàttanam ba tey noonu sëriñ bi misaal dana dog lay ñu bari ci murit yi ndax ñu bari boo leen laajee dañuy wax ni wuti hadiya ak yor njaboot gi moo tax mënuñu fee toog ndegeem ki ñuy joxeel hadiya lii la wax kon leer na nañ te war nañoo xam ni saxaaba radiyallahu taala anhum ñi ci bëri woon alal ñu néew la yonente bi itam sallallahu taala alayhi wa sallam moo gënoon a ñàkk alal moo gënoon a ñàkk ñépp alali adduna kon murid bi lu mu am lum tuuti tuuti mu jàpp ci ba toog moo gën muy dem ak ñëw te bëri alal lool ndax leer na lool ci waxtaan yi luy xamle ni bis bu fi waay fanaan rawe na ko ku fi fanaanul wala alam ne tilib téeméer bi ak fukk ak juróom-ñeent ci la ñuy ñëw am na koo xam ni borom wilaaya la woon lool daa mësa ñëw njaarim ci Sëriñ Tuubaa xaadalawo lawo maxtaara lawo ni ko yow laay siyaar si Sëriñ Tuubaa xaadalawo lawo maxtaara lawo ni ko mas ngaa dem Tuubaa mu ni ko déedéet sëriñ bi ni ko kaay dem ca ba dikk door a tàggoo mu dikk Tuubaa am fi ay fan ba mu delloo sëriñ bi ni ko loo fa gis mu ni ko yaari yëf laa fa gis ñama fa fekk ñépp dëkkuñu fa waaye ña fa dëkk ko faatu suba dem aljana ko faatu ngoon dem aljana sëriñ bi ni ko li ñu doon wax ci yow dëgg la maa ngi ko xamee ci loolu nga gis loolu day gën a dëggal loolee mu waxoon ni ku fi dëkk sag tàbbi aljana aju ko ci sag jaamu yàlla subhanahu wa taala bu loolu jàllee war nañoo xam ni jaam ji sunu boroom subhanahu wa taala da ko bind ngir jaamu ko kon ku nekk war ngay jéem a xam jaamu gi mu bëgg ci yow waxtu wu nekk nga koy fexee amal jamono ji nag mel na ni ku yabu jiital sopp Sëriñ Tuubaa xaadalawo law maxtaar loxo ci sag jaamu ak jàng ay xasidaam door caa teg loo cay teg wala alam nettalib téeméer bi ak ñaar fukk am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawo law maxtaar loxo ni ko dama laa jox sama bopp bëgg nga nangul ma ko jox naa la itam ab xayma aku gëléem sëriñ bi ni ko nangu leef na la ko daa de ren lu gëléem ga ñu fees ko lakkal ko ca yëfi biir ya mu reer ca xëy ndéego ca ngir rafetal njortam mu door a dellu ba mu delloo gànnaar fekkaat fa gëléem ga ak xayma ba mu yuuxu ngir yéemu ci yàlla subhanahu wa taala siiw na lool sëriñ bi xaadalawo la maxtaara la hoo daa bëgguta lor kenn moo tax boo ko joxee loo xam ni àndut ak man faaw mu fexe ba mu del ci keew ca anam ga ko boroomam digale moo xam ci zaahir lay doon mel ni mu jox la ci xaalis lu ko ëpp wala ci baatin mel ni mu def fii su ko defee daa am lu ma dog ci waxiinu naar bi waaye ci biir waxam am na lu mu wax sëriñ bi luy xamle ak néew dooleem akuk sonnam ci yoon wi yu mel noonu li tax ma koy dog moo di waxtaan wu nekk am na njariñ li ñu cay jariñ te mooy la sëriñ bi def ak la mu wax la ca des nag day sonal ki bëgg a mokkal waxi sëriñ bi ji nga xam ni lépp leer la nga xam ni dañu ciy jaamu yàlla subhanahu wa taala ni ñu koy defee ci alxuraan wala alam ñu ñëw ci nettalit téeméer bi ak ñaar fukk ak benn am na ku ma sa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadalawo laahu maxtaara lawo ba noppi ni ko bu ma fi jógee ba ñu rob ma ñaari way laaj yooyu bala ñu faa ñëw na nga leen fa jiitu sëriñ bi ne ko dangaa yëgul ni ruuxi taalibe yépp bu ñu génnandoo woon adduna ñu robandoo leen kenn ku nekk ñaari way laaj yooyu yii di laaj maa rabbuka kuy sa boroom wa maa diinuka ak luy sa diine wa maa daliluka ak luy sa tegtal bala ñu ko wax fa lañ may fekk te du caagéenug daa fay njëkkanteeg ñoom loolu li muy leeral mooy ànd gi mu ànd ak boroomam subhanahu wa taala ci lépp ba tey nee na wàllu yépp ëllëg fa sun boroom subhanahu lañu koy fekk yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir am na nag xeeti mbir yoo xam ni boo ko déggee te fekk yow mësoo jëm sax ca yoon wa koy xamle dana la jaaxal te boo ko weddee wala nga di ko sikk yàlla képp ngay weddi moom kay ngay sikk ndax kaman loolee waxtu wu ne
yàlla nee na la lay wax yàlla may na ma la lay wax yàlla nañu yàlla xéewale gëm ak dëggal wala alam. am na ku ñuy wax Ahmadou Saw ñu ngi ci nettali téeméer bi ñaar fukk ak yaar. am na ku ñuy wax Ahmadou Saw mas naa jóge Maatam ñëw gànnaar di seet ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu bëggoon itam bu yegsee nattu sëriñ bi ci arab yu jafe. bi mu agsee bay wax ak taalibe yi Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ni ana moom xëy na mu doon waxinam ñu ni ko gan la gu fi yegsi. sëriñ bi ni lu mu doon ñu ni ko yow la soxla. sëriñ bi ni bismillah nee leen ko mu yegsi. waaye ba muy jox sëriñ bi loxo mënta wax yenn arab faatiya sax mënatu koo tari. bi ko sëriñ bi joxee loxo ab diir muuñ mu xam ni feeñu na ko. ba mu bàyyee loxoom lépp door a delsi ci boppam. sëriñ bi ni ko ana lu doonoon saw yoon. mu ni ko kan man kay wan nga ma. sëriñ bi ni ko Ahmadu li nga wax dégg naa ko waaye dangaa xamul ni yàlla mi nu bind digal ñu tereñu dana dikk ci àdduna amee jëmi doomu aadama ni ñun amee kër ni ñun di saytu jigéen ñi ni ñun di am ay doom ak ñoom ni ñun di fi bàyyi ko ñu di ko denc fi suuf ni ñun te kooku deesu ko xam. mu ni ko kon yawa daal di joxe boppam. bu ñu xoolee lu bari ci waxtaane sëriñ bi xaadalahu law maxtaaralahu dañuy leeral bu wér ni daa yoru jëmmi doomu aadama waaye leneen la. nasaani min al wara baaqil xadim allamahum bi annani al abdul xadim. yal nañu dollee dimbale ci boppam wala alam. ñu ngi ci nettali téeméer bi ak ñaar fukk ak ñett. Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaralahu nee na fu ma ñaar tudde ñetteel naa leen fu ma ñette tudde ñeenteel naa leen. loolu mooy jeex ak seey gi mu seey ci boroomam. sunu boroom subhaanahu wa taala wax na ci alxuraan loolu sëriñ bi wax. su ko defee sëriñ bi li tax mu am sañ-sañu wax lii mooy damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi yajiduni inda malikin muqtadir kullu wali lil jinaani yabtadir. ndegem léppam dugg na ci boroomam mooy waral meloy boroomam di nekk ci moom. su ko defee am na yoo xam ni ku ci xamul lu bari lay gën ci yow mooy foo tollu di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu yeela ca na mu yella ci yow tey bañ a gaaw a wet law alam. ñoo ci nettali téeméer bi ak ñaar fukk ak ñeent. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo a wax sëriñ Njaase Siise radiyallahu taala anhu ñett dañu leen di def ñuy lenn te duñu lenn: mbir mu yéwén, xaajo ju faju, ngërëmul yàlla. foo fekk boroom mbir mu yéwén day bari xéewal yu koy dikkal. foo fekk boroom aaju ju faju xol ba day sedd doonte amul ku koy fobal ak satalaam. bismillahi rahmaani rahim. ñoo ci waxtaanu téeméer bi ak ñaar fukk ak ñeent. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaar lahu mas naa wax Sëriñ Njaase Siise radiyallahu taala anhu ñett dañu leen di def ñuy lenn te duñu lenn: mbir mu yéwén, xaajo ju faju, ngërëmul yàlla. foo fekk boroom mbir mu yéwén day bari xéewal yu koy dikkal. foo fekk boroom xaajo ju faju xol ba day sedd doonte amul ku koy fobal ak satalaam. foo fekk boroom ngërëmul yàlla am ngaanu waaye mënees na cee jàpp moom ci ndox képp lañu koy defee waaye lan moo tax ñuy jàpp? bëgg a laab képp. ki am ngërëmul yàlla nag te muy dëgg, ay waxam ak ay jëfam ak ay yéeneem ak ay yéreem ak aw yaramam lépp leer lay doon nga xam ni boo jëloon ay yéreem di ko taal du tàkk, boo doon lakk aw yaramam itam du lakk. ñu mel nii nag foo leen fekk ñu néew lañuy doon ci jamono. boo leen gisee itam te doon ku nar a texe da nga leen sopp koo xam ni bu ñu la joxoon seenum ngaanu waaye nga naan ko walaaw ahlam. yal nañu yàlla doolee dimbale. ñoo ci nettali téeméer bi ak ñaar fukk ak juróom. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Seex Ka radiyallahu taala anhu: Seex Ka, lii nga ma wax dangaa dem kër Ceerno mu mel ni ak Tabaski, nga dem kër Seex Gaawaan mu mel ni ak Tabaski, nga dem kër Mandumbe mu mel ni ak Tabaski, te fii booba gànnaar la loxo du fi daje gimiñ muy sagwaar. li ko waral mooy su ma soxla woon dara ca loola duñu ko am. rilwaan moo yore àjjana te bëggul àjjana xeeñ ko. maa ngi fàttalee ni gànnaar ña fa nekkoon nag Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu daj nañu coono yu metti lool, waaye itam lépp lu ñuy xemmeem tey ak ëllëg wax na leen ni da ngeen ko am. xam naa coono yooyu moo waral Sëriñ Seex Ka mii di wax loolu, ndax xiif képp
daa doy coono ci doomu aadama te waxtu wu nekk dañu daan bind ak a jàng te gànnaar ku ko xam ni nekkul bërëb bu seddu bu bari ay garab ci jamono jooja moo tax waxtu wu nekk war nañuy ñaanal sunu maam ya tey sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ci coono yooyu ci la ñu amee jàmm ji yi war nañoo gën a farlu te xam ni ak yokku dëgg-dëgg mooy dolli ko tuyaaba waaye du saahir kese wala alam ñu ngi ci nettali téeméer bi ak ñaar fukk ak juróom benn Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee la nelaw xëy na bari nelaw la bëgg a wax faje naa ko kafe taxul ma am ci la ma bëgg ma faje ko attaaya taxul ma am ci la ma bëgg waaye ba ma ko fajee xiif laa tàggoog moom loolu ñun képp lay jàngal am na loo xam ni itam ñu bari war nañu koy bàyyi xel muy jamono ju muy wax ji am na lu ñu wax wala ku fa nekk ba tax sëriñ bi wax loolu léegi-léeg nga gis waxtaan woo xam ni dalay jaaxal lool te la ko waral moo di daa am lu ñu waxul ci waxi sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu walaahu alam soxna may ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak ñaar fukk ak juróom ñett soxna may radiyallahu taala anhu bi mu yeggalee am njàngam Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu dane ko wutal dara te dem ci Faatija mu jàngal la ak taalube ëllëg yowmal xiyaam lu fa waay manque manees na ko mottali ba mu des ak taalube moo di yar boo xam ni day tege ci bëggu Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaara lahu soxna Fat Ja radiyallahu taala anhu moom yi boo gisee sëriñ bi di ko yabal ci moom daa doonoon ku kawe lool ci ak taalube ak màggal Sëriñ Tuubaa lool xaadalahu law maxtaara lahu ak ay njabootam doonte moom doom la ci sëriñ bi daanaka mënees naa wax ni mëneesu koo raw ci wet googu ndax nettali yi ñuy nettali ci moom boo ko déggee da nga xam ni kii li muy def kenn mënu ko wala kenn defu ko yal na ko yàlla yokki leer faawu te may ñu ci barkeem saxal ñu ci roy ko ndax Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaar lahu ku muy yabal kenn ci moom ngir lenn loo xam ni wax na ni ci boppam ni mooy li gën a màgg lépp kookee mat naa roy wala alam ñu ci nettali téeméer bi ak ñaar fukk ak juróom ñett Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaar lahu nee na Cheikh Ahmadu Tidiane Cherif Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani Cheikh Omar Fuutiyu Taal Cheikh Siidil Muxtaar al Kuntiyu lañu li làq ci yàlla waxuma ni kenn làq na ca lu ñu toll waaye kenn làqu ca lu ko ëpp ñeenti tomb yi nag lañu seqale woon seen bopp ñeenti tomb yi nag bii tomb daa nekk ci seen wetu penku mooy xibla bii tomb nekk ci seen sowu bii tomb nekk ci seen ndeyjoor bii tomb nekk ci seen càmmooñ seen jëmm ñu taxawal ko ci digg bi nit ku ne la ko yàlla digal mooy tomb bi ci penku bi li ko yàlla tere mooy bi ci sawu li ñu bëgg di ko wut te xamuñu nu ñuy def ba am ko mooy tomb bi ci ndeyjoor li mu ragal di ko daw te xamul nu muy def ba mucc ci mooy bi ci seen càmmooñ ñoom nag bi ñu dikkee ci jamono radiyallahu taala anhu dañoo dem ci tomb ba ca penku te mooy bi boole ndigali yàlla yi subhaanahu wa taala ca lañu sax ñoom ñeent ba làq li ñuy làq ci yàlla subhaanahu wa taala bii ci soowu te mooy tere yàlla yépp bi ñu ñëwee ñoom ci jamono waxuma la jëf waaye gëstu wuñu leen sax ba mu yàgg tomb boo bii ci seen soow tere yàlla yi nekk ci dañoo ñëw fi ñoom ni leen ñun kat noo ngi dem yàgg nañ feeg yéen ngeen te ñoo jëfe ginnaaw jëfewu leen ñu nag ñoo ngi seeti ñeneen ñu jëfe loolaa leen fa jële waaye nekkuñu fa di jañanteeg ñoom tomb ba nekk ci seen càmmooñ di ay ñaawteef daldi ñëw ci ñoom ni leen ñoo ngi topp tomb bee nekkoon ci seen saw loolu moo gën a jub muy soow bi ma ko sottee nag càmmooñ la bind wala alam te tere yàlla yi nekk ci ñoom kat ñooy wax ak ñoom waaye ñoom ñeenti sëriñ yi radiyallahu taala anhum wuyu wuñu leen sax ña nga sax ca la yàlla digle rek sax ca juguñu ca di wuti xemmem téef déedéet yàlla kay subhaanahu wa taala moo woo xemmem téef yépp ak njëriñ yépp ni leen dem leen teralal ma sama jaam yee wala dem leen teralal ma sama jaam bee ndax ba ma ko bindee ba tey musuta jug mukk ci samay ndigal ak bàyyi samay tere kon dem leen teralal ma leen moo waral lu waay amati te fonk ko te bëgg ko dem fopp ko dem yit leen loolu mooy sababus lii nu am wa man araada dafa ma yaxaafu fajtanib manahiyallah
ku bëgg a dàq lim ragal nay moytu tere yi wa man araada jalba ma yuhibbu famtasil awamirallah ku bëgg a ñoddi lim bëgg nay topp ndigal yàlla yi sëriñ bi ay waxtaanam da koy soppi ci waxin yi ngir sawarloo ñi koy dégg ak saxal ko ci seen xel waaye li ëpp ci ay waxam génnul ñeent yi ndigal yi ak tere yi su ko defee war nañoo xam ni sawara ku ko laal mu lakk la ndox mu sedd ku ko laal mu seral say loxo loolu lu yàlla bind la ba noppi boo gisee Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaralawoo di tudd ñeenti kilifa yi di nuróole boppam ak ñoom bëgg ñépp mën a jariñu rekk la ak loolee ma waxoon te mooy bërëb bi muy wax ji mën naa am ña fa toogoon booba noonu la mën a wax ba ñu jariñu nee nañu waxtaan wi bari woon na lool lu mu ko daan waxtaane ci jamono ju mu jëm ci njaareem bi muy bëgg a ñëw Tuubaa loolu moo tax mag ña tudde woon ko on loomu akaabiri awliyaa illaahi xam-xami maanaam waliyu yàlla yu mag yi ñu ñëw ci nettalit téeméer bi ak ñaar fukk ak juróom-ñeent Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax Baabakar sa waa kër baay ñaataa la ca mag mu ni ko juróom-ñeent mu ni ko ñaataa la ca raw mu ni ko juróom sëriñ bi ni ko bis ni tey ñala mag ak ñala raw jiitu nga leen te dootuñu la jot lu mel nii damay fàttali la mu waxoon sëriñ Saïd xoolal jataayi texe Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ànd ak moom ak liggéeyal ko daa mel ni ci la ak raw takku lu mel nii ak jagle la yoo xam ni moom képp moo koy xam ak ñi mu ko wax waaye man li ma seetlu ci saahir mooy ku la gën a ànd ak moom moo lay ëpp man ci àdduna wala alam ñu ngi ci nettali téeméer bi ak fanweer soxna Xari Penda radiyallahu taala anhu mas naa yor ab raaya Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo laaj ko ku ko bind mu ni ko Moodu Faal doomi Baay Demba Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo wax ni nañu ko jëli kooku naaj waratu koo tiim mu ñëw sëriñ bi jox ko daay ñeenti bunt ni ko sab liggéey ci yaxal alxuraan laa la ko def loo kaamil ba mu njëkk a jox sëriñ bi dani ko bind nga kon na ko sunu boroom wàccee kaamil bii yiw wi ci sa baay am juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar yamu dund amu ci yiwu ni toll lii dañuy xamal màggug mbind ak màggug liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mel na ni bind alxuraan bu saxee dana dem ba nga xam ni moo gën a màgg jàng alxuraan daa mel ni jàng day yéeg bind nag day des ci yaram mi ak ci kaw suuf si te fi mu ne loo bind képp ku ko jàng da nga am tuyaaba ci jàng gi mu ko jàng wala alam ñu ngi ci nettalit téeméer bi ak fanweer ak benn Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo bu masaana am gan du nangu ku leen rax bu la def loo dara ba nga noppi danaa ëffal leen mooy yaatal leen yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na ku gëm yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ak bis pénc del teral gan su ko defee teral ga ca gën mooy may ko jàmm ndax mooy tax bu bëggee tëdd mën a tëdd bu bëggee leneen itam man ko gan yi nag dañuy wuute sëriñ bi li tax mu gënoon a fonk gani naar yi bi mu nekkee njaareem yaakaar naa ni li ñuy jóge fu sori ba noppi duñu xam kenn ci réew mi kudul moom moo ko waral am na ci ñoo xam ni ay wali yu mag lañuy doon te seen kaw woyof lool lu mel noonu moo koy xam gan gi dëkk ci réew mi wala ci biir njaareem da ngay gis ni daanaka da koy yemaleeg ñi fi nekk ndax itam loolu mooy tax muy man di ñëw waxtu wu nekk kon li gën ci kiy ganale mooy jéem a xam bëggu ki muy ganale bu ko xasee xam defal ko loolu mooy li gën gan nag bari na lool ay ngëneel teral ko itam bari na lool lu ñu ci wax yal nañu yàlla dollee dimbule ci teral gan yi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo am na nettali bu gudd bu mu doon wax ak Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu bokk na ca la mu ko wax ca kanam jaamu yàlla gi gën mooy nekk Tuubaa di ma gàttanul samay gan wala di ma ganaleel samay gan wala alam maam Ceerno itam radiyallahu taala anhu sëriñ bi daana ko soññ lool ci teral gan yi bokk na ci teral gan yi yor melokaan woo xam ni gan gu ñëw ñi mela lool wala alam bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak fanweer ak benn
nettalib soxna Faatija radiyallahu ta'ala anha. soxna Faatija dani guddi gi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo di dem ci géej dañoo reer ba noppi sëriñ bi génne baraaday xudar yu bari. xudar xeeti baraada lay doon xëy na ak i kaas ak ataaya ak suukar su bari loolu la génne defal leen tiraanga yu bari ca guddi googa. waxtaani nit ñu baax ñi fi jiitu woon ba guddi gi sori lool mu jug ndànk génn ca mbaar ma dox wuti buntu kër ga boot ay loxoom. ba mbootee loxoom dafa génn soxna si nee na diir bu gàtt ma seen ñu yanu gaal ye di yóbbu ca gannaaw jàkka ja. booba Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaaralawoo ma nga taxaw ca penku jàkka ja. si tuut ñu yeewi fas wa mu wommat ko. fas wa laltaayu sooy lañ ko moo nekk ca kaw dégal ya. ma nga weex tàll mel ni xaalis wala nikkel maam xeetu weñ la. ba fas wa ñëwee mu daldi war ñu daldi wax ni sëriñ bi nee na yéen ñépp ngeen ñëw. ñu ànd daw ñëw fa jàkka ja. sëriñ bi ni lii ma tax di dem laa bëgg ngeen bañ cee am benn naqar ndax li ma tax di dem liggéey la boo xam ni sunu borom subhaanahu wa taala ko am bopp teg na ko ci sa bopp boo ko mënee ak boo ko mënul. waaye mbooleem ñu mu ko masa yan kenn mësu ko ci yëkkati ba mu dikk ci say woom. man nag danaa ni ko janji mooy yëkkati bu gaaw yanu ba ñépp di ko séen. bisub tey bii folli buur bu àdduna sépp toppoon yaakaar ko moo ma gën a yomb mu julli ñaari rakka fal koo xam ni maama mësuta yónni kenn ba àdduna sépp topp ko moo ma gën a yomb mu julli ñaari rakka. kon ak wilaaya taxu may dem li ma tax di dem mooy taxoog yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba mel ni ahlu badrin radiyallahu taala anhu jaxasoog sunu borom subhaanahu wa taala ba dootuñu mën a tàggalikoo. jaxasoog yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ba dootuñu mën a tàggalikoo. jaxasoog ahlu badrin ba dootuñu mën a tàggalikoo. loolu képp laay wuti sama tukki bi dinaa ci teqale dëgg ak fen. daa di leen ñaanal ni leen dénk naa leen yàlla subhaanahu wa taala ak yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daa di dem. ba muy dem itam mboolem taalibe yi ak njaboot gi maam Ceerno radiyallahu anhu la leen dénkoon. ba mu demee itam gisuñu ko dégguñu ko ab diir. ba mu demee itam gisuñu ko dégguñu ko ab diir. am nañu ak jaaxle lool. ka njëkk a jóge Gabon dikk fii mooy Nam Sakir daay ñëw ni maam Ceerno gis naa koo xam ni yaakaar na ni mooy ki ngeen di laajte. Gabon laa ko gis mu nekk ci ay tooli jinjeer di bind mbind mu mel ne alxuraan te du alxuraan ndax mbind ma daa def ay yoon. maam Ceerno ni ko kon moom nga gis. wér na lool yal nañu yàlla doolee dimbale ci topp Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar lawoo ak sopp ko ndax lii mu doon def lépp ñun képp ñoo ko waral ndax moo leen li mu bëgg lépp am na ko waaye boo gisee mu doon sonn bëgg ñi topp ci moom mucc rekk moo ko waral. su ko defee war nañoo xam ni li mu ñu defal lépp nag ci juróom ñaar la ko denc. doomam yi radiyallahu ta'ala anhu li ñu man menn mi néef mënu ko wallahu ala ma naqulu wakiil. xasidaa mi lu ñu man menn min mënu ko dëkk bi te mooy nekk fi kafe gi ataaya ji suuf si dëkk bi ndoxum dëkk bi. yal nañu yàlla dollee dimbale ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo waaye mbooleem ay mbiram day aaja gëm gu wóor jiitu ko ak sopp. bu loolu amul doo mën a jariñu ci moom njariñ lu ma sëkk. bu ak gëm amee nag ak sopp gu wér ci moom daanaka dalay yóbbaale wala alam. loolu ma wax ci kafe ak ataaya ak suufus dëkk bi ak ndox mi ajana leeral lool bismillah. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am na lu mu wax ci tàndarmay ajwa xoolal hadisu al Buxaari. am na lu mu waxoon itam ci ndoxum zamzam. am na lu mu waxoon itam ci dëkkub Madina ak ni muy seetale bàkkaar yi. yooyu boo ko gisee ba xool ko da nga xam ni yii sëriñ bi di wax ci dëkkub Tuuba ak kafe ak ataaya ak ndoxum Tuuba ak suuf si lu mën a nekk la.
ndax sëriñ bi moo wutu yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama zaahir ak baatin lépp li muy wax moo ko koy waxloo li muy defit noonu da nga faral dégg muy wax naan sunu boroom subhaanahu wa taala jox na ma njariñ it loolu xëy na mooy jagle yi nekkoon ci yeneen mbir loolu nag bu amee moo koy xam bu ko waxee ku ko gëm njariñu ku ko gëmul itam la gën ci yow mooy maandu ci ndax doo loru wala alam sëriñ Muhammad Fadiama Ñang radiyallahu taala anhu sëriñ Tuuba xaadalaw la maxtaar la daana ko wax bu ma amutoon xam ma kan moo la yilif xëy na loolu li tax sëriñ bi di ko wax mooy daraja ju kawe wala lu mu xam ci moom leneen waaye bokk na ci mag ñi njëkk a ànd ak sëriñ Tuuba xaadalaw la maxtaar la wala alam ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak fanweer ak ñeent te nettali bi ñu jàlloon léegi mooy nettali téeméer ak fanweer ak ñett kon ñu ñëw ci nettali téeméer ak fanweer ak ñeent sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaralawoo daana yabal ay kilifa ci ñoom ngir mu leen di ñaanal kon loolu mooy gën a firi lee ñu waxoon ci ginnaaw sunu borom subhaanahu wa taala moo bind mbindeef yépp waaye ku nekk am na lu mu ko jagleel wala alam ñu ñëw ci nettali téeméer bi fanweer ak juróom sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaralawoo mas naa aajawoo téere Aruud bi muy xalaat nu mu koy amee xelam dem ci ku ñuy wax Moor Balla Maam Ture ndax mënoon na ko lool te rafet mbind te am na doomam ju ñuy wax Moor Mbàkke Ture ju nekk ci kër gi mu woo ko mu ñëw sëriñ bi ni ko sa waajur gisoo ku siiwoon la ci Aruud sa waajur ku siiwoon la ci Aruud te rafetoon mbind dama bëggoon nga gëstul ma ndax danga am ab Aruud boo xam ni moo ko bind ci loxo boppam mu ni ko am na ku mu bindaloon ab Aruud ci ñi mu daan jàngal yaakaar naa bu ma demee Saalum dana ko mën a aale sëriñ bi xaadalawoo law maxtaar lawoo ni ko mën ngaa dem ba mu demee ba indil ko sëriñ bi mu xool la muy xool delloo ko mu aal ko ku ñuy wax Mor Surang yàlla mi tëlewul dara dogal ñoom ñaari ñépp faatu ca mbas moomu amoon njaareem nga xam ni ñu bari ñoo ca faatu te ku masaana faatu dañuy lakk léppam lu mu amoon ngir bañ muy wàll kaneen téere ba lakkaale ca mbaccari Mor Surang ñu am diir kookee yabal doomam ngir ñu delloo ko ab téereem sëriñ bi wax ni nañu ko seetal ñu seet ko wax ko la ca xew sëriñ bi jox doom ja am mbàjj ak juróom benn fukk ci xaalis ni ko jox ko sa baay te xamal ko li ci am ba mu delloo wax ko baayam yónniwaat ko ni ko këram googu la muy yaatu sama téere ba rekk laa ca soxla ba mu ñëwee di wax loolu sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo xaw tuut sëriñ Omar Gay radiyallahu ta'ala anhu ma nekkoon ci wetu sëriñ bi dóor ko waaye sëriñ bi ni ko bàyyi ko jug andil ko Aruud boo xam ni maam Ceerno ak Mayaasin Ñang ak sëriñ Baara Gay ñoo ko bind radiyallahu ta'ala anhum sëriñ Baara Gay ku ñuy wax Saaxuur moo defar feggu ya ni ko ku ko jox bii yaakaar nga ni dana ko bëgg sëñ bi da koo jox ni ko yaakaar nga ni ku ko jox bii dana ko bëgg mu ni ko waaw ba mu ko jëlee bay dellu mel ni xaal ju metti daal di kër sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaraloo mu wax ni nañu seetaat téere ba ci kër gépp ñu xamalaat ko lakku téere ba mu wax ni nañu seet rek waaye ba ñu ubbee ak gaal lañu ko fa fekk ñu andil ko muy leen téere bi ngeen doon seet lakk na waaye dama ñaan saa boroom mu delloo ko na mu meloon ci kun li ko waral moo di téere boobee ma jox waaja da doon jooy yu metti ngir génn gi mu génn ci sama kër gi te jooy yi sonal ma lool ci lii ngay gën a xam ni sëriñ bi xam-xam ñor na ko lool ndax juge njaareem ba Saalum ngir benn téere loolu hitte woo lay tegtale ba tey sàmmoonteeg sëriñ bi feeñ na lool ci nettali bi ndax bëggul kenn am xaq ci ay taalibeem ba tey ànd gu yàlla subhaanahu wa taala ànd ak moom feeñ na ci biir te mooy yaquudu li kun fa yakunu xaaji minka bila xaqdin wala tahaaji ba tey dañuy xam ni mbind yi dañuy amul yëg lool ni ko nit ñi di amee rawantinaag lu mel ni alquran ak xasida gis nga ni muy jooye mel ni nit ku nekkoon fenn fu neex ñu koy teral ba mu yàgg mu bëgg a génn dem fu muy tumurankee loolu mooy lii xew ci téere bi yal nañu yàlla doole dimbale ci liggéeyal sëriñ bi wallahu aalam
Sëriñ Tuubaa nee na bëgg lu baax ak bëgg sa bopp duñu benn. bëgg lu baax dëgg ku ko def fu lu baax mën a am rekk dana ko neex. bëgg sa bopp nag boo ko defee di nga bëgg lu baax waaye sa bopp rekk nga koy yéene. kon jaam bi wala murit bi liy tegtale ni bëgg na lu baax mooy mbokkum jullit mu def lu baax da cay bëgg mu neex ko. kon day mel ni ki bëgg lu baax foo ko fekk set na ci ayibi iñaan. ki bëgg boppam nag day mel ni setagul ci ayibi, waaye nag daa mel ni ñi bëgg ci bëgg sa bopp lañuy tàmbalee. loolu li ko waral mooy doy di doomu aadama wallahu aalam. ñu ñëw ci nettali téeméer bi ak fanweer ak juróom ñaar. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee na lu baax foo ko fekk day seexlu lu bon, lu bon nag foo ko fekk day ragal lu baax. loolu mooy duñu ànd ndax ay safaan lañu. su ko defee boole gi leen jaam bi di bëgg a boole te mënuñoo ànd mooy sonal ñu bari. su ko defee boole gi leen jaam bi di bëgg a boole te mënuñoo ànd mooy sonal ñu bari. boo déggee ñuy wax bàyyi tere yi moo gën jëf ndigal yi, mooy saa boo bàyyee tere yi jëf ndigal yi wuuteeg safaan ba. saa yoo bàyyee tere yi maam jëf ndigal yi waaye wuuteeg safaan bi muy jëf ndigal yi mën nga koo def te doo bàyyi tere yi wala alam.